asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo time nag comme ni ngeen ko gis affiche bi sécurité compte Google la wala canal YouTube. lu tax parce que dafa am ay cas yu bëri yu ñu si jot semaine bi ñoo xam dañoo am ay jafe-jafe ci seen compte parce que ay nit ñoo ci dugg ñenn ñi nit a ci dugg détourné ko ñenn ñi ñoo négligé ba nit ko dugg si te li si ëpp sa noonu lay doon compte boo ci defee li ñu ci war a def su ci nit di dugg di nga ko yëg koo autorisé wul mënu si dugg mais bu si nit duggee dugg bi yomb li si ëpp négligence boo def la mooy activé woo sécurité yi nekk yi nga war a def ci Google wala nga activé ko ba pare nga jot notification dem def oui sans nga lire notification lan la voilà wala nga connecté ci appareil joxe appareil nga maye ko wala nga jaay ko te dindi woo sa compte yi nga ci connecté woon voilà yooyu moo ëpp ci ñi ci am jafe-jafe fi ñu jaar bay am ay jafe-jafe wala nga dem ci benn appareil jàmbur nga connecté ci te fàttee déconnecté sa compte bàyyi ko si noonu loolu yëpp day am léegi nag dinañ dem ci compte Google bi après dañ expliquer dañ joxe ay explication après dem wan leen mesures yi ngeen war a jël pour loolu bañ leen arrivé booy bëggee dem ci sa compte Google c'est très simple bu dee yaa ngi ci YouTube boo cliquer ci logo bi fii toujours dina la indil fii gérer votre compte Google parce que sécurité yi kenn du ko defee ci biir YouTube te ci Google lañ koy defee bu ko defee mooy teniraale en compte li nga xam mooy sa canal YouTube bu ñu cliquer fii gérer votre compte Google léegi dinañu ubbil compte Google bi si beneen page léegi compte Google bu ubbeekoo toujours fii sécurité la ñuy dem pour sécuriser compte bi mais toujours mën nga ñëw fii ci kaw information personnelle nga wër ba xam sa compte bu fekkee ñi si ëpp nag ñoo xam ne ñoo gën a war a def li mooy koo xam ni compte bi nga yor dañ la kaa jaayoon nga xool ba xam information personnelle ka la ko jaayoon mi ngi fi ba léegi wala dindi woon nga ko wala yi demee noonu nga vérifier daal en cas bu dee compte du loo créé personnellement nga vérifier bu dee tam compte bi dañ la kaa defaraloon tamit nga vérifier ba xam ki la ko defaral def fa ay information personnelle am parce que am na ñoo xam ne bu ñu duggee sa compte di la ko defaral wala ñu lay modifier la dañ fay bàyyi seen numéro téléphone wala seen email te loolu mën na leen a yombal ñoom buñ ci bëggee dugg ñu dugg ci facilement waaw parce que bu ay option la yoo xam ne YouTube mën nga demander maanaam ne sama compte la defoon naa sécurité tel mën na la envoyer notification par email wala par téléphone fekk sa numéro téléphone nga defoon kon dee leen vérifier yëpp détails yooyu parce que léegi YouTube bi comme monétisation bi tax na léegi dafa am ñoo xamante ni léegi dañuy di jéem a sàcc compte nit ñi daal voilà loolu la cay am léegi la ñu sàcc sa compte pour jaayaat ko léegi ñu sàcc sa compte pour utiliser ñu si bëri sax bu ñu sàccee compte dañ koy jéem a jaay léegi da ngay ñëw fi information personnelle boo cliquer information personnelle page bi bu ubbeekoo gis nga dina nga xool fii sa turu canal mooy affiché fii ci kaw fii sa date de naissance bi nga fi dugal bu dee compte personnel la sa date de naissance nekk fii ji nga fii xam nga mooy mot de passe bi voilà mun nga ko bañ a cliquer bu dee da nga bëgg changer mot de passe nag fii ngay cliquer nga dem changer mot de passe après dañ fi ñëw sax parce que si mot de passe yu faible yi bu fekkee da nga kaa def ñu wax la nan ngay defee mot de passe bu fort sans nga te di nga teniraale compte mu yomb coow pour nga jàpp ko voilà par exemple ñu bëri dañuy def mot de passe seen numéro téléphone wala seen date de naissance parce que moo gën a yomb ci ñoom te loolu du mot de passe yu am sécurité waaw moo tax loolu yëpp dinañ ñëw woon leen nan ngay defee sa numéro téléphone wala sa date de naissance après nga mën cee yokk loo xam ne yow kese yaa koy mën a xam lu yomb lay nekk te dina sûr voilà comme ni ko kii doon waxee rek yaakaar naa Ousseynou Gueye moo ko doon wax terme boobu moo waxoon dafa maa neex trop quoi da ne mot de passe dafay yomb ci yow te jafe ci ñeneen ñi voilà loolu daal yaakaar naa loolu dafa tënk affaire bi voilà léegi ñu boo ñëwee fii toujours nga xool adresse email bi compte bi nekk moo war a nekk fii si kaw su fekkee ajouté nga deuxième email de récupération mooy nekk fii ci suuf nga vérifier ba xam compte bi comme ni ma ko waxee bu dee dañ la ko jaay wala ñu defaral la ko ba xam waa ji deful fii email récupération ba xam deful emailu boppam su fekkee yow sa benn email bi moo fi nekk rek nga ajouté deuxième email de récupération muy su fekkee am nga beneen compte maanaam te li ci gën ndam boo amee benn compte principal mais bu dee compte booy liggéey bu normal la nga ubbi beneen compte boo xam ne moom même boo ci deful dara compte Google la normal rek boo ubbi noonu email bi nga def ko email récupération en cas yu mel noonu bu la dalee mën nga utiliser email bi pour récupérer sa compte numéro téléphone tam même chose nga vérifier ba xam sa numéro téléphone moo fi nekk su fi nekkul nga def fi sa numéro téléphone nga modifier ko def fi sa numéro bopp voilà parce que numéro téléphone bi ki fi numéro am nekk wala email am nekk fi moo ak yow daanaka yéen a yem ci compte bi même bu dee yaa yor mot de passe bi yéen a yem ci compte bi loolu ngeen koy bàyyi xel bu baax voilà bu ñu jógee foofu ñëw page sécurité boo ñëwee page sécurité toujours nga vérifier ba xam fii fi ñu la defal nii double validation en 2 étapes bii ba xam coché na voilà ba xam coché na bu fekkee coché na baax na mooy tekki activé nañ ko après da ngay dem nag vérifier ji ban numéro téléphone lañ ci activé voilà parce que validation à 2 étapes baax na mais compte bu dee da nga koo jëndoon ndax sa numéro yow moo ci nekk wala numéro ki la ko jaayan waaw loolu tam ngay ci bàyyi xel
léegi boo wàccee ci suuf gis nga lu mu lay defal numéro téléphone récupération bi nga xool ba xam vérifier mooy comme fi ñu la waroon sax ba xam moo affiché fii ba léegi beneen email récupération moo affiché fii ba xam ba léegi moo fi affiché voilà. léegi boo wàccee ci suuf tuuti dina la defal appareil yi nga xam ne actuellement dañoo connecté ci sa compte appareil yi nga connecté ci sa compte moo nekk fii day résumé nag fii toujours ñett yi dina la defal su ëppee su fekkee lu ëpp li loolu dafay nekk dina la ko bindal fii +2 war na am na yeneen ñaar yu connecté wu soo bëggee xam fii ngay cliqué moom la appareil yi connecté wu exemple ñu cliqué ko nii gis nga appareil yi ñoo connecté ci compte bi voilà si sama compte Google waaw léegi boo ko defee fii dafa am solo trop su fekkee da nga fay gis benn appareil boo xam yow xamoo ko moomoo ko par exemple tey ordinateur Windows bii sama ordinateur la mooy bii may enregistré nii moo nekk nii ordinateur Windows bii sama beneen ordinateur portable la iPhone bii sama téléphone la Galaxy bii sama téléphone la tablette bii maa ko moom tamit xam naa appareil ñoo fi ko ne maa leen moom kon amul benn problème samay appareil su ma fi gisoon nag léegi tablette bii te man awma tablette voilà am naa ordinateur am naa benn téléphone mais awma tablette wala ma gis ma di téléphone iPhone bi te man awma iPhone loolu muy teg am na iPhone bu connecté ci sa compte te xamoo kan la peut-être yaa ko joxoon mu connecté ci wala daal mais daal connecté na ak nu munti jaar ba connecté na looy def 3 points yi ngay cliquer appareil boobu munti ñëw rek 3 points yi appareil principal bi nga xam ne moom ngay connecté ni gis nga amul 3 points parce que mënoo ko dindi parce que nga nekk voilà léegi nag appareil ba yeneen yi bu ne am na 3 points yu mu àndal 3 points yi ngay cliquer nga cliquer fii sa déconnecté su ko defee appareil boobu dafay déconnecté ci compte bi moom dootul am accès ci compte bi voilà pour mu connecté waat il faut mu duggalaat email mot de passe boo defee notification bi ñëw ci yow pour nga valider ko sinon du mën a connecté waat voilà léegi ñu arrière bu ñu arrière léegi ñu demaat la fi ñu la waxoon sànq muy validation 2 étapes bi ñu yéeg ci kaw tuuti waaw validation 2 étapes bi fii validation 2 étapes bi da ngay cliquer fii boo cliquer fii dina ubbeeku te la demande comme lu sensible la parce que validation 2 étapes mooy tekki numéro bi fa nekk da nga kaa bëgg a changer wala da ngay bëgg a jot yeneen information yu personnelle toujours da lay demander nga confirmer bii nag ñu bëri des fois tamit comme si la ñuy joxee nit accès ci seen compte duñ ko bàyyi xel muy nit day fay def loo xam day soxla confirmation yow mu envoyé la notification nga dem def wii ngeen bàyyi ko xel notification bu jógewul ci yow bul def wii defal non voilà ñu continuer nga xool buñ continuer gis nga def nañu téléphone bii lañ détecté moom kese actuellement moo connecté ci compte bi fii tamit dina am lu ñu fi expliqué su fekkee da sa compte Google da nga ci am benn téléphone bu ci connecté wu moo xam sa téléphone la moo xam téléphone kanet la moo xam ñaar téléphone moo xam ñett moo xam ñeent appareil yi nga xam ni Google détecté na ci instant bi ñi ngi connecté ci compte bi ñoom ñëpp lay envoyé notification bi su fekkee nag yow sa téléphone am na benn waaye bu ci connecté woon te du yow léegi-léegi bu jotee notification mën na def non avant yow ngay dugg wala mu def oui te fekk yow defoo oui waaw comprendre nga gis nga boo xoolee lu mu la defal fii def na ma am nga si espagnol la ko bind quoi parce que compte bi dama ko defoon ay jamono espagnol yi nga mu def ma am na ñaari téléphone yu connecté wu benn Galaxy J4 connecté wu na si compte Google bi ak benn iPhone 7 mooy iPhone bi gisoon sànq ñoom ñaar ñoo connecté si compte bi loolu lu muy tekk ñoom ñaar yëpp kon dañuy jot notification voilà léegi fii laay def ma ne sii su ma defee sii gis nga day envoyé notification léegi notification bi muy def xam nga dégg nga mu sonné léegi notification bi daf may envoyé message boo xam ne damaa war a def après naa def capture écran message bi dugal ko ci li nga xam ne mooy compte bi nga xool ko voilà xaaral moo mën koo def capture balaa muy romb voilà def naa ko capture après naa la ko tegoon nekkal nii notification mooy image bi ngay gis nii à côté kon mooy notification bi léegi lan laay def ci wii bi laay cliquer parce que man maa ko def ci wii bi laay cliquer su ma cliquer ci wii bi ci nga daf may indil ñetti numéro léegi testé numéro 23 la affiché fii ne ma léegi cliquer numéro bi nekk foofu léegi sax fekk yow boo joxul waa ji numéro bi waa ji mënu ko xam parce que ñett la lay indil te boo làmbatoo boo cliquer benn bu dul moom mu faussé soo tenté change nag cliquer moom mu day jàll voilà léegi 23 la ma wax ma cliquer 23 su ma cliquer 23 gis nga connexion bi di nga dem na voilà mi ngi jàll na pour mu may ma dem si étape bi nga mooy étape bu double validation bi voilà gis nga indi na ma page validation 2 étapes lu tax mu lay demander sécurité pour nga ñëw fii parce que validation 2 étapes boo ñëwee fii mën nga ko désactiver soo cliquer fii dafay deñ boo xoolee fii lu ma defal vérification 2 étapes bi xaaral ma def ko français parce que dafa defaat espagnol su compte bi ba mu ko doon ubbi boobu espagnol la woon voilà léegi gis nga mu defal ma la vérification en 2 étapes est activée depuis le 28 mai 2012 laa activé woon vérification 2 étapes ba léegi dindi waatuguma ko la léegi ji nga su fekkee nit am na accès fii ci sa compte mën na ko dindi fii su ko defee booy connecté ti
yu Google du la signaler dara waaw ku dugal email mot de passe day dugg automatique voilà léegi bu ñëwee fii lay def notification yi muy envoyé ji nga wan na ma da koy envoyé téléphone yi parce que dañoo connecté wu waaw bii connecté wul moo tax jotul notification mais ñaari connecté nañ léegi boo ñëwee fi ji nga defal na la numéro téléphone bi nga xam ne moom nga def ni fa nga bëgg jot SMS yi bu dee SMS la comprendre nga soo bëggee ajouté beneen numéro mun nga ajouté fii soo ko bëggee changé bu dee da ngaa dugg fii nag numéro bi nga gis beneen numéro bu dul sa numéro automatiquement bu ko romb cliquer fii nga changé nga def sa numéro soo defee sa numéro dina la envoyé SMS ci sa numéro pour nga confirmer ba xam yaa moom numéro bi soo jotee SMS après nga dugal code Google bi mu lay yónnee après nga def enregistré sa numéro ñëw fii remplacer numéro bi fi nekkoon comprendre nga fii tam ba léegi boo fixé téléphone boo xamul wanoon naa la si ginnaaw sànq fi ñu koy dindee léegi lu ñuy def da nga ñëw fii waxoon naa la tam fii lu am solo la muy code secours yi lu muy jëriñ mooy soo ko téléchargé su fekkee ni par exemple da ngay nekk foo xamante ni yoroo sa téléphone da nga bëgg a connecté wu léegi dina la téléphone bi nga moom nga sécuriser woon yoroo ko te nga dem connecté zone boo xam ne mosoo faa connecté wu xam nga da lay demander code de sécurité pour SMS pour du mën a dugg léegi yow yoroo SMS yi benn ci code yi ngay dugal code yi dañ koy Google ko fi ne pour 10 code lay nekk benn boo utiliser benn yoon dootul valable léegi dinañ ko télécharger wan la nu muy demee léegi fii ngay cliquer nga télécharger code yi nga garder ko képp ku ko mën nag na nga dugg code yi nga koy télécharger nga koy denc yi nga bu ma cliquer télécharger lu ma defal na ma utiliser nga ñetti njëkk yi effectivement ñett yi yëpp utiliser naa ko moo tax ji nga mënatuma ko utiliser même bu ma demoon ci ma télé mënuma ko utiliser léegi yëpp leen moo ma des na ba ji nga 5 fii ak 2 muy 7 code moo ma dese yow ma utiliser gul voilà léegi code yi boo koy utiliser nag nga bàyyi xel comme SMS bi mu lay envoyé code yi moo koy remplacer comme code bi yëpp ngay dugal waaye soo ko dugalee comme nga copier ko comme ni ñu ko defee nii coller ko du jàll lu tax parce que ñoom bu ñu ko bindee nii dafa am espace bu ndaw bu ñu def fii diggante bi daa am espace bu ñu fi def par exemple fii dañoo bind 01 30 def espace def 52 51 yow boo koy dugal nag di pour valider da nga koy bind lépp mu takkaloo espace bi doo ko fi def doo ko copier boo ko copier du jàll da nga koy bind da ngay bind 01 30 59 51 mu coller mu jàll mais soo ko copier coller ko comme nga copier nii coller ko espace bi da nga koy coller waale te soo amee espace du jàll nga bàyyi ko xel wala loolu léegi après fi ngay cliquer télécharger fii bu télécharger ko nga garder ko su la neexee tam nga ñëw fii nga def nii nga sélectionner ko nii voilà sélectionner clic droit copier voilà nga ubbi benn document nga coller def nii coller ko fi voilà su ko defee code yi day ñëw benn par benn gis nga espace yi après bu la neexee sa mën nga ko dindi garder ko bu la neexee mën nga bàyyi ba koy dugal yi nga espace yi laay wax nii gis nga espace yi mën nga ko dindi voilà bii utiliser nañ ko nga moom bokkatu fi bii utiliser nañ ko bokkatu fi bi utiliser nañ ko bokkatu fi voilà yi nga dindi espace waaw code yaa ngi nii yi ngay dugal nga jàll voilà code yi nag yow si sa compte kase lay dox keneen mënu ko utiliser waaw nga xam ko tamit voilà loolu mooy code secours yi code secours la tudd voilà en même temps tamit mun na la dimbali si récupérer sa compte Google bu détecté wul email détecté wul numéro mun na la wax ndax amoon nga ay code secours nga dugal ko voilà loolu tam mën na la si dimbali léegi ñu fermer ko léegi bu ñu jógee foofu ñu ñëw fan ñu wàcc ci suuf fii moom dama lay demander mun nga ko bàyyi parce que sécurité bu ëpp tamit mën na laa poser le problème voilà boo yoree kër tëj ko fukki kànnaar ak juróom-benn nga dem doxi say soxla mu am ñetti caabi kànnaar yu réer ci caabi yi boo ñëwaatee yaakaar naa kër gi sécurisé na kenn mënu si dugg waaye yow si ñi si dul mën a dugg ngay bokk voilà boo sécurisé ba mu ëpp léegi-léeg mën na la bloqué nga bokk ci ñi nga xam ne sax da ngaa sécurisé wala sa bopp voilà am na yoo si xam ni bu dee compte bi ay compte entreprise boo xam dafay manipuler jëm ci wàllum daal ay informations yu sensible lay nekk ci compte Google wala ay email privé yoo xam ni affaire sécurité la ñooñu mën nañoo utiliser yi ay clé de sécurité ak ay yooyu quoi voilà mais bu dee yow Google ak YouTube nga yemal ci sécurité yi nga xam mooy deuxième yi wóor na yi kenn mënu ko pénétrer boo ko respecté ni mu waree sa téléphone doo ko jox kenn mu ciy connecté wu code bu ñu la envoyé boo ko envoyé wul nga def non fooy dugal mu envoyé notification benn nit mënul pirate sa compte voilà parce que pirate dañ koy wax nii mais pirate du lu yomb ñu bëri dañuy def négligence ay nit jaar ci mais nekkul dañ leen a pirate mooy par exemple comme sama compte bi nii def naa ci sécurité yi ma ci war a def yëpp maa ngi connecté wu normal ma jékki-jékki benn waay fexe ba dugg ci biir compte bi te yëguma ko te Google envoyé ma notification yëguluñu ma defuñu ma dara fexe na ba dugg ci compte bi di ko manipuler wala ma nangu ko ci man kooku dafa pirate voilà mais nit ki dugal sa email sa mot de passe ñu envoyé la notification nga def oui loolu kenn pirate la da ngaa négliger autorisé nit bu dugg sa compte loolu du pirate voilà loolu entre parenthèse la quoi voilà léegi boo wàccee ci suuf fii nga xool fii mu la defal fii appareil de confiance mooy lan
appareil yi nga xam ne yëpp connecté na ci sa compte te am nañ autorisation ñu ngi connecté normal nga xam ne bu ñuy dugg ak di génn soxlatul ñuy joxe mot de passe parce que connecté nañ normal moo xam nag yaa leen autorisé moo xam ki la jaayan compte bi la mu nekk ci te déconnecté wul bàyyi compte bi ci biir moo xam kenn koo doon defarloo mu fexe enregistré information ci biir déconnecté wul ci compte bi après bi mu la liggéey lu ci mënti nekk daal appareil yi connecté sa compte yëpp moom la wax fii léegi la ngay def su fekkee da nga leen bëgg a dindi fii ngay cliquer nga ne defatuma confiance benn appareil yëpp yu connecté woon sama compte nañ déconnecté wu soo cliquer fii après nga valider ko du ma ko def nag parce que sama compte bi dama ko connecté ci téléphone yi sinon moo ko defee yëpp ay déconnecté wu te damay obligé di ko connecté mais pour wax la rek loola su fekkee yow sa téléphone kase daal ngay utiliser wala sa ordinateur kase nga ci connecté sa compte kase mën nga koo def soo ko defee beneen compte bu connecté woon ci sa appareil te yow autorisé wu ko dafay deñ automatiquement kooku pour mu duggaat foo mu commencé waat zéro te bu commencé waat zéro bu ñuy xam doo ko autorisé parce que doo def oui parce que demandé woo ko comprendre nga voilà nii mooy ni nga xam ne te loolu laa la si bëggoon indi tey ci li nga xam ne mooy sécurité bi comme ni ma ko waxee woon ci commencement bi dafa am benn membre boo xam ni si membre canal bi la membre groupe WhatsApp bi la tamit mais canalam dañ ko piratoon semaine bee passé waaw pirate laa mën a wax parce que pirate la ñuy wax voilà te pirate bi daanaka comme ma ko waxee woon ci négligence am la parce que moom moo joxee téléphone am te fekk dindiwul information yu waroon dindi am ko ci connecté wu dindi affaire yi ba pare non seulement mu dindi ko ba pare wëlbati ko nag di ko chantage di ko laaj xaalis pour dellu canal bi voilà mais nag heureusement mujj topp na processus ba mujj na ko delloo canal bi daal voilà léegi nag ma ne woon def ci vidéo da ciy baax pour gars yi mën a di bàyyi xel bu baax a baax léegi nag lan moo si des loo xam moom la ñuy tëjee mooy ci mu conseil ma leen di jox ci mot de passe yi voilà bu ñëwee ana mot de passe ñëw information personnelle voilà xam nga mot de passe fii lañ koy changé boo ñëwee information personnelle boo ñëwee fii mu defal la mot de passe soo cliquoon fii rek di nga mën a confirmer toujours ne da ngay confirmer parce que affaire mot de passe confirmer ko confirmer soo ko mën changer sa mot de passe voilà moo tax soo sécuriser sa compte kenn mënul changer sa mot de passe te yëgoo ko c'est impossible ci Google voilà ci Google parce que boo cliquer fii rek dina demander validation pour changer mot de passe comprendre nga léegi mot de passe yi yow ko kañ laa ko mujjoon modifier sax dernière modification le 22 janvier laa mujjoon modifier sa mot de passe ba léegi modifier waatum ko 2013 léegi mot de passe ñu bëri dañuy utiliser seen numéro téléphone par exemple comme bi sama numéro téléphone mi ngi nii 77 831 91 39 daa yomb ci man pour ma jàpp ko parce que mooy sama numéro téléphone ma dem def ko mot de passe loolu kenn du ko def conseil bu ma leen di jox su fekkee mënoo bañ a def sa numéro téléphone parce que da ngaa jàpp di moo gën a yomb del jiital dara loo xam ne mën nga kaa jàpp ci kanam teg ci ginnaaw tam loo xam ne mën nga kaa jàpp exemple man damaa bëgg a utiliser numéro bi def ko mot de passe waaye nag wóoluwuma parce que bëri na fu mu nekk ci internet mi ngi ci Facebook mi ngi ci Instagram mi ngi feneen nit mën na koo jël sama email jël sama téléphone tànte voilà mën naa tam notification bi ñëw ma gëmmentu cliquer wii te xooluma ko voilà ma supposé exemple léegi te bëgguma mu dal ma lu may def su may bind sama mot de passe par exemple xaaral ñu copier ko dem defee ko ci kii bi voilà defee ko ci bloc note bi pour mu gën a yomb pour ngeen gis ko la voilà supprimer lii voilà léegi numéro téléphone baa ngi nii moom laa bëgg def mot de passe léegi damay cliquer fii ci kanam ma jiital dara léegi exemple fii lan laay def ma jiital ñaari arobase teg ci ñaari arobase léegi lii su ma ko defee sama mot de passe ku yor sama numéro téléphone doo mën dugg parce que mënoo muus ak waañe ba xam ni damaa jiital ñaari arobase avant may def numéro bi teg ci ñaari arobase après numéro bi mënoo ko xam voilà wala ma def arobase dièse voilà def ñaari arobase comprendre nga idée bi maanaam utal loo teg ci kanam ak loo teg ci ginnaaw loo xam ni kenn mënu ko tenter sens wala nga def pourcentage comme léegi pourcentage comme nii nga def pourcentage comprendre nga ba léegi wala nii nga jël numéro téléphone bi nii nga def espace nga def ko tiré espace yi nga def ko ay tiré voilà comme diggante 77 831 91 39 def naa fi ay tiré yi waa ji jël sama numéro bëgg a dugal mënul xam ndax damaa def fi ay tiré si diggante yi comprendre nga voilà mën nga def ay tiré après fin bi fii nga def par exemple dièse nga commencé ko arobase def fii dièse comme nii su ma defee arobase 77 tiré 831 tiré 91 tiré 39 dièse lii nit mënu ko tenter sens comprendre nga voilà mënu koo imaginer wa jàpp ko parce que yow rek yaa ko mën a xam comprendre nga mën nga dem
ñu def beneen keyword la rek waaw idée bi yaakaar naa daal comprendre nga ko voilà par exemple mën naa ñëw fii ma yokk fi par exemple benn affaire ma yokk fi 2000 defaat tamit 2000 si ginnaaw comprendre nga gis nga dama def fii 2000 def sama numéro téléphone defaat si ginnaaw 2000 voilà mais li gën mooy numéro téléphone bi comme ay chiffres kese la yow nga yokk ci ay lettres voilà mën nga def fii tamit A B B C nga def fii D E F exemple comprendre nga voilà après mën nga yokk A B C D arobase fii nga yokk tam dièse ci fin bi waaw fii nga yokku fii nga def A bi nga def ko arobase mën na nekk nga def arobase BC comprendre nga voilà daal di def DEF bu la neexee nga def DE dièse voilà DE dièse voilà mu am ay idées yu ma leen jox nii la mot de passe daal yow bëgg nga koo def sa numéro téléphone moom daal da ngaa tenir pour mu nekk sa numéro téléphone na nekk sa numéro téléphone bien sûr parce que moom nga gën a jàpp waane yokk ci loo xamante ne toujours gars yi duñ ko mën a fàttaliku voilà idée bi daal comprendre nga yaakaar naa waaw jeex na numéro téléphone baa ngi nii yokkal ci kanam loo xam ne yow sa yaa koy xam yokk ko ci ginnaaw voilà wala li nga yokk ci kanam ak li nga yokk ci ginnaaw bañ a nuroo même bu dee arobase ak dièse baax na voilà comprendre nga même bu dee AB fii mu nekk YZ voilà comprendre nga baax na voilà loolu laa indi woon tey ci vidéo bi tey pour ko partager ak yéen pour sécurité yi gars yi gën ci bàyyi xel parce que ñi ngi ciy nangu seen i ay canal YouTube dafa commencé bari ci ay négligence yu ñuy def ci wàllum sécurité te comme li ma wax tamit su fekkee am na téléphone yu connecté wu toujours même bu dee da nga ko sécuriser par SMS Google day def priorité parce que SMS yi comme da leen di côté tuuti day def priorité notification oui wala non yi su détecté wul nag benn appareil téléphone bu connecté wu ci compte bi moom toujours SMS lay envoyé ci sa numéro téléphone nga dugal SMS yi léegi-léeg am ñoo xam ne dañuy sécuriser par SMS mu jaaxal leen lu tax Google ñu dugal envoyé wu leen SMS di leen envoyé notification loolu dañ la koy wax booy sécuriser bind lañ ko fa dañ la naan su fekkee am na numéro téléphone appareil bu ci connecté wu appareil bi la ñuy def priorité pour envoyer notification parce que moo gën a yomb envoyer SMS nga jël code bi dugal mën na tardé tuuti des fois léegi nag li gën a yomb lañ lay defal mooy bu ñu détecté appareil téléphone dañ lay envoyer notification oui ak non yow soo defee oui bi après ñu bindal la ñetti numéro léegi numéro boobu nga tànn benn nga bi feeñ nga dugal ko mu jàll wala ñu defal li oui ak non kese des fois nga def bii mu jàll voilà parce que moo gën a simple te appareil boobu nag da ngay fexe yow appareil bi ñuy détecté nekk sa appareil yow kese wala notification bu ñëw te fekk yow yaa nekk def modification nga def oui soo deful modification nga def non nga bañ a yem ci non bi mais nga dem xam ni am na ko xam sa mot de passe nga dem modifier ko voilà loolu mooy li nga xam daal bëggoon naa ko partager ak yéen ngeen gën a jël gi jox farata sécurité YouTube bi voilà parce que yor compte tam di ko développer ba mu am ay milliers abonnés am ay vues yu bëri commencé monétiser nga jékki-jékki bëgg a dugg beneen waaye ne la nekkoon jonget ba pare di la santage xam nga loolu tam amul xorom voilà kon ñu ngi leen di remercier ci seetaan bi ngeen ko seetaan di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf